Oh. Tu me rappelles mes beaux vieux temps là à l'école. Ah oui, jamono yi bal école. Xam nga maxu cembe. Kon donc yow limay waxtaan ak yow ñëpp ci casting bi dénk la affaire yow. Li roger bi kon. Jaban lay li. Xalé bu may def mu koy defal casting jox ci man la ko xol xam ne dañ compatible mak mom. Compatible. Ah mais da koy may dara. Ku ngay di compatible ci ay casting manam yow la nga bëgg fa yow pour nga zé. Gis nga série bu may tourner. Yow yaay nekk actrice principale. Waaw. Casting bi jéem naa ci bor bu ne nanguñ ma jël nee nañ teint clair dañuy jël te yow yaa ngi nii teint clair nga pourquoi pas nga tenter sa chance. ndey yow li nga wax yi de la de. ah. Dakar dama mi laa indi woon pour sa drapeau bu mag bi ñu tëkk bi yëpp di coow. laa bëgg nga tuddee ko drapeau bi. bu doon tàkku sax lu rëy. DG casting bi def naa ko doom ëf ko. déggoo ma de. mburaakam nen mun jax seeg na tutum gannaaw casting bee ko gën a neex déggoo ma de. casting bi nee naa la dafa mel ni lëmbalu vampire feccum gannaaw laa ko tojee. moo. man duma toog ban la touche de partante laa damay football danga may létt mbaa nga firi ma parce que ñi taxaw pour jël ma dafa bari de.